ñako xorom ñaawulo do mas bañi tekkale gaybe la jugulat te musla fadudul ite ki soxla ki jaax le koko mo darale li tax nga mel ni nga mel ngir ni ruwa ko ko moy jiko roy nga lamo bole ko bari le jambar islam nga dis gor muñ taata la wet yaakar ni ko nga ndax yow dogantu do gënalé Serigne Mbacké soxna lo bokk ak jam royam fi yow ku ñew nga teral atab bo mal nga do ye xal ta do dikle yaayatu ya manam muñ ya nopi ya bari jom Cheikh Moustapha togu jox sheikh jox la ngay gënalé samam ja Cheikh Moustapha sabay balay na soron yow ya matal lolé ci yalla mëna bérélé dogantu nit yi tém Serigne Mbacké ta do ko war ci sa wax do fatte do fakke do di ngeen muy dox ba tere dogantu nit yi tém ta do ko war ci sa wax do fatte do fakke do di ngeen muy dox ba tere du jëf lu ñaaw du ko wax xebuli mbokam itam yow manu la jëf lu sew duno ko fi du fele Serigne Mbacké du jëf lu ñaaw du ko wax xebuli mbokam itam yow manu la jëf lu sew duno ko fi du fele du jëf lu ñaaw du ko wax xebuli mbokam itam yomou la djof lu sew dono ko fi du fele neñu mbalan bu jotul ñode ko far di xaral yow yaar di nga am yep rafet matale mo meuna teru gan xam tara nga ku yewina ngara